aja jërëjëf mbokk internet ya ñu leen di nuyu di leen ziar dem mbégte kontaante ku ne yëg na samedi le 17 Mor moo ñu fay woo fële ci arène nationale ay combat yu neex waaye dal kooku mi moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Moussa Dioum gis ngeen ko tey mu woo ñu fii ci open press am def mobilisation bu am solo moo tax tey presse yëpp ñu ngi fi fas yéene waxtaan ak moom ci wàccaay beeg préparation bi gis nañ ay mbokkam ay xarit ak ñoom Bib Diop yeneen i champion yu si bëree bëri dar nañ ko boo ko gisee xam ni mi ngi dégager excès de confiance bu doy waar waaye loolu lépp dañuy yónni yàgg bawul dara ndax samedi digganteem ak adversaire am Thiatou Moussa Dioum xam naa ne loolu mbàccum gerte lay doon champion maa lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay di nuyu presse bi fii teew yëpp di nuyu waa Yëmbal yëpp di ziaraat waa Yëmbal di bégewaat waa Yëmbal loolu weesoo ñu ngi nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu di nuyu sama wasila Cheikh Bass ñu ngi koy nuyu bu baax yàlla yokk leeram te bàyyi ko ci njaboot gi bu baax a baax a baax di ñaanal si Amadou Diop fa mu tëdd gënal ko fii mu jóge di nuyu sama waa Ikiri école de Pape Diouf di nuyu sama course laay bu baax a baax a baax di nuyu képp koo xam ne teew nga ci open press bi maa ngi lay siyaar di la bégge bu baax a baax a baax. ñu ngi yëgal ni tey ASC bi dafa amoon bis moo tax ñu si bëri ñu ngi fa mais teewul def nga mobilisation bu tax ñëpp xam ni samedi incha allah dina gën a neex par rapport ak nii lan nga ji tey sa waa koñ ba nga woote tey mbër yeeg say supporters yëpp daal di teew. waaw di sant yàlla bu baax ndax ku xool tey xam ne maanaam daan na demee nu ëpp nii mais ASC bi moo xewle tey ASC bi moo xewle tey te tey jii nekk premier jour max entraînement kon bu lii amee rek maanaam mooy loolu quoi ndax ni mu demee rek moo tax waaw daw féex waaw. sa digganteeg sa adversaire coow lu bari xale bi dëkk biir Parcelles am nijaayu mbër am ay magi mbër am ay baayu mbër ndax ku wax Moussa Dioum nekkoon koo xamante ni c'est un grand champion nee na làmb li coow li bari Yëmbal Buun ñàkkurab Kër Masaar yebuñu waa Parcelles ndax donte am na ku duggoon biir Parcelles muy Bib Diop am fa benn foraatu mais ne loolu da koy indiwaale ci jour boobu waa teg la loo xamante ni dina métti trop ci. waaw teg ci tamit Parcelles laa jógee maag Ramdaan Junior. ndeysaan yaa ngi Ramdaan. ok loolu fàtte woon naa ko. waaw ma daan ko jël bu rëy kon yaakaar naa ne bu taxawee ne waa Parcelles yebuñu waa Yëmbal loolu ay wax la rek. mais est-ce que jàppul ne foofu faqa salu nga fa. man ku ma xam ne sama place sax du fii amaana retardul lamb moo tax ma war a bëre ñii mais sama lamb du sax ay Thiatou Moussa Dioum mais Thiatou Moussa Dioum gis nañ ko muy bëre 2 temps saa yu tafoo ci fanaa bi nga yokk ko mbot dafa lay suruxal façon bëre bi muy bëre est-ce que tamit nga jël ko nekkul risque. waaw façon bëre bi muy bëre maa ko dàq te façon bëre bi may bëre moom mënu day laal placage de. moom na xaar lu raw xam nga ko raw mi ngi wax ci biir signature bi mi ngi naan ay nga daw takk ma. waaw wallaahi takk gën a tuur ci li may bëri. Bib Diop laa la wax. Bib Diop su mënee li mu mën. dëgg la yàlla ak man la. wallaahi dama ne la man sama lamb du fii amaana combat yu xaw a sore moo tax ba léegi ma nekk fii nii mais bu fekkoon comme saison bi ni ma def nii bëre ci 4 combats bu fekkoon noonu laa doon bëree ci saison yëpp kon instant yi sama lamb wees na fii waaw mais nag amaana yàlla su borom communication dafa mel ni daf laa xaw te nawloo ci biir bëre waaw loolu moom la rek en tout cas bu arbitre sifflé ba génn sama diggante ak moom xaw ma day ñëw xaw ma du ñëw mais na xam ne maa ngi ci kaw mais nag defal ndànk njël kokki yaa ngi ci koom ci xeex yaa ngi ci koom ci bëre wala yaa ngi ci koom ci nag. ma ne la maa ngi ci kawam na jàpp ne bu fekkee mën naa dindi rek dina dindi fukki kele. 11 bee koy daal. incha allahu rabbi. Thiatou Moussa Dioum gaay mi li ñu wax mooy souvent say lamb da ngay ñëw di ko négocier bëgg ko bëre ci mu gaaw nee na ay combat ku ko xam ne dafay koos lamb ji parce que xale la mun na bëre ba bis bi dellu si te du sonn bu ko koosee. ma ne la waa CNG buñ defee 5-5 yaakaar naa ne bëgg nit ñi teel a ñu bee tax. dëgg la ah
kon yaakaar naa ne mbër buy ñëw naan day cons lamb kon kooku daa am loo xam ne da ko dese si bëre waaw mais mbër bu mën a bëre dëgg bu arbitre ne prix ba génn sa diggante ak sa adversaire loo gisoo dara lu dul maanaam jàpp ko daan daa wóolu boppam waaw bu wóoloo boppam mën naa ko gën a gëm sam bopp téeméeri junni en tout cas mbokk yi mi ngi noonu soo déggee li mu wax soo déggee li mu wax ndeysaan dëgg la dañ leen koy nangul mais boo déggee li mu wax nga xam ne kii di wax jàpp na ni place am ci làmb du fii ndax Thiatou Moussa Dioum bi mu duggee ci làmb yàggul ki nga xamante ni Bib Diop da koy xool ba bëgg làmb daal di ciy dugg ak tey fi mu toll ci làmb di ko bàyyi xel kon jaadu na xale bi waa Yëmbal waa Boune daal di koy gën a bàyyi xel parce que ñi mel nii waruñu leen bàyyi ñiy découragé chaque jour dañ leen war di jox combat ñiy gën a am courage parce que xale yi nekk fii bu ñu bëggee làmb moom daf ci bay waaram léegi lan ngay wax promoteur bi nga xamante ni moom moo tëgg journée bi ndax mi ngi ciy xaar côté mobilisation ndax waa Parcelles moom teg nañ 35 car di xaar mais dégg naa fii moom gars yi dañ la seet nañ ay bis ay njëmbat la ñuy laal waaw côté boobu dañuy sant yàlla fii yàlla dogal na ne ñun sax jëruñu ay kaar gone yi dañuy dox dem bilaay wallaay taala gone yi dañuy dox dem gone yi bi may wax waxu kaar dañ xamal lañ ma wax sa waay ñun sonaluñ la bëgguñu sax ay kaar maanaam ñoom dañuy dox dem essence kon loolu sant yàlla waaw di woo autorité yi nga xamante nii maanaam ñu ngi biir yëmbal ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci ndax ñun yëmbal lañ am bu ñu génnee drapeau yëmbal la ñuy représenté kon yaakaar naa ne ñoom bu ñu xewlee dañuy ñëw ci koñ bi fu nekk dañ fa dugg porte à porte fu nekk nañ fa dugg di sonal suñu yaay di sonal suñu mag yi di sonal suñu papa yi kon yaakaar naa ñun bu ñu amee bis di porter drapeau yëmbal war nañ ñoo mën a ñëw taxaw comme niñ leen doon taxawoo ñoom bi ñuy am biñ soxlaa kon ñoom war nañ ñoo mën a taxaw waaw di woo autorité yi nekk biir yëmbal yëpp ñu ngi leen di woo ak sama mag yi nga xamante ne nii boobu ba léegi ñu ngi ciy jàpp taay wuñ benn yoon maa ngi leen di gën a woowaat ci combat bi waaw di nuyu Lamine Baye sama grand sama xarit sama lépp koo xamante ni saa su ne daf may woo di may conseillé di ma ñaax kooku maa ngi koy sant bu baax a baax a baax du nuyu képp koo xamante ne yaa ngi woon écurie Góor Fit képp koo xam ne yaa ngi woon écurie Góor Fit maa ngi lay nuyu di la siyaar di la béggee bu baax a baax ku ci mel ne Codé sunu mag Badou Diola am 2 Lamine Baye Ngiraan ñoom Iba Ndiaye Balla Gaye ñoom Serigne Nesta ñoom ñëpp maa ngi leen di woowaat ay Matar Camara ñoom ñëpp maa ngi leen di woowaat bu baax a baax ñu ñëw dooleel ma bu baax a baax a baax a baax di nuyu sama grand mbiru Zil maa ngi koy sant bu baax a baax a baax tige yu bëri la ma jëndal ak Seck maa ngi koy sant bu baax a baax a baax moom tamit tige yu bëri la ma jëndal ak Dame borom fuur bi ñu ngi koy santaat bu baax a baax di woowaat bu baax a baax a baax président naataange Cheikh Sall ñu ngi koy woowaat ci combat bu baax a baax a baax Xaalim Sylla tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax may na ma xaalis bu bëri waaw di nuyu waa ban bi waa ANES waa Bango waa VIP ñoom ñëpp maa ngi leen di woowaat bu baax a baax a baax Firi Live quartier basse Mbawarga mafia caatu yëmbal bi mafia boy yëmbal bi mafia boy waalo bi waa Magadane mafia ñoom xaarim garga bi ñoom jaay doole ñoom ñëpp maa ngi leen di woo waaw mafia déranger bi tamit waaw ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax di woo mafia Bib Diop bi ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax mafia Tribo bi maa ngi leen di woo ñooñ sax jaruñoo woo ndax ñooñu chaque jour su ma guddee tëdd sa amaana ñoom la chaque jour ñu ngi sama gaale di ma dooleel di ma taxaw bu baax a baax a baax waaw di woo tamit waa Farba cosaan déggoo Africa Minam waaw jël naa daal woote beeg lépp teg ko ci loxoy naataange maa ngi woo ay sey nekk biir yëmbal yëpp waaw di ñaanal tamit boyka dafa am lambu suba lambu capital waaw moo ko Billy Boy di ko ñaanal ndam lu seddu guy ci kaw Billy Boy incha allah di félicité tamit mbëru yëmbal yi nga xamante ne am nañ ndam yëpp maa ngi leen di félicité ci saison bi di ñaanal tamit ñi nga xamante ne dañoo ñàkk ci saison bi ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax prochain combat suñu borom defal leen ndam yu seddu guy waaw di sant tamit Maguette Ndoye ñu ngi koy sant bu baax sama jigéen Pape Valdo borom Kër Massar tamit waaw ñu ngi koy bégee bu baax a baax di ko gën a ñaaxaat waaw ci combat yi nii mooy loolu di sant Baba Jaxal kooku sama doom day la sama lépp la ndax saa su ne duñu gëj di déggante dañuy waxtaan ci lu bari waaw Mar Mbaye Ama Dia waaw luñ la waxul
mooy loolu. Mar Mbaye tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaan décoré bi ñu koy décoré ci bis bi. yàlla na ko yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla suñu borom def ay drapeau. ci kattanu yàlla. ngal day daan. ni Mor Diouf di décoré ama kii nii Mar Mbaye. ngal kooki day daan. décoré tamit Mar Mbaye incha allah. waaw di sant Cheikh Aïda. di sant Cheikh Aïda. Cheikh kooku sama nit la. sama lépp la. waaw depuis mbapat ba léegi daf may dooleel di ma conseil di ma jàppale ci lépp maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. di nuyu tamit waa Rukuba Almari 3 maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. waaw di nuyu waa Yombal yëpp di leen waat baax a baax ci combat bi di leen sant tamit yéen caméraman yi maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax. rendez-vous samedi le 17 ci arène nationale. incha allah ma jàpp Thiatou Moussa Diouf daan ko jël bu rëy incha allah. Mor Diouf nee ko ku la jox marchandise su 5000. waaw bëgg na nga indil ko 10 000. dëgg la tey moom lim ñu fay. bu dee ñaar fukk. dinañ ko indil 200. incha allah rabbi ndax kii daa war a bëriwaat déwén. incha allah. gars yi rendez-vous samedi incha allah jërëjëf.